xibaar yi ci suñuy kër FM. Sunu Kër FM xibaar yi. Sunu Kër FM xibaar yi. yéen a ngi déglu Sunu Kër FM ci www.sunuker.com. xibaar yi ci suñuy Kër FM. Sunu Kër FM xibaar yi. suñuy Kër FM. jaajëfal leen ci teewlu bi ak déglu bi benn waxtu daal dinay jot ba toftal fanweeri simili ak ñett bisimila ci xibaar yi digg bëccëg gi. xibaar yi ci suñuy Kër FM. bokk na ci li gën a fës ci xibaar yi ki nga xam ne moo di jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllum urbanisme et du cadre de vie l'hygiène daal di Abdou Karim Sall moom naka daal dinay rek présider journée bi nga xam ne moom la ñu jagleel journée bésub set setal gannaaw rek Kaolack bi la yoon naka ñu ngi ko amalee fële ca Kër Massar ak Pikine moom naka daal dinay woo population bi rek ñu daal di nettoyer seeni ay kër ak mbedd bés bu yàlla sàkk rek pa li nga xamante ni moo di ay weer ñu daal di wax lu gën a fës rek ci bopp xibaar yi bokk na ci journée boo xam ne moom la ñu jagleel ñi di acteurs communautaires yi foolee ca diwaanu Ziguinchor nag ki nga xam ne moo di wuyoo ci Babacar Niassi moom nag daal dinay dikkaat bu baax a baax ci journée boobee suñu reportage du jour nag dinañ dem ba fële ca marché central bu Kaolack daal di wax ci vaisselle yi nga xam ne jigéen yi ñu ngi koy changé ci mois de Ramadan bi li nga xamante ne nii rek moo nekk ci mois de Ramadan yi bokk na nag li nga xamante ne moo di këmmal xibaar yi moo di xibaar yi tàggat yaram toftal yi gën a fës ci ëttu yëglekaay yi léegi-léegi ñu dikk ak yéen ci yaatal gi. xibaar yi ci suñuy Kër FM. comme niñ leen ko waxee rek ci bopp xibaar yi ki nga xamante ni moo di ministre bi ñu dékk lépp lu jëm ci wàllum développement durable di Abdou Karim Sall daal dinay teew fële ca set setal bi ñu doon amal fële ci diwaanu Pikine ak Kër Massar naka daal di wool ñi nga xamante ni ñoo di population yi ñuy set setal saa su nekk rek seeni kër bañ rek di ko def weer bu yàlla sàkk rek ak Abdou Karim Sall la ñuy teewlu ci bi la jotaay. Nous avons été pénalisés pendant des moments. tolloon nay jamono ñu daal di rek taxawal li nga xam ne rek mooy bile liggéey li ko waral mooy ni mbasub coronavirus moo fa daal di jaar ndax lu ni mel ñu ngi ko daal di lancé woon rek ci ñeenti fan ci weeru décembre atum 2021 ci loolee sax daal di nañu amal lancement bu njëkk ci bésub set setal ñaari fan ci weeru janvier foofule ca diwaanu Saint-Louis daal di fay jóge nag te ñeenti fan ci weeru février ñu dem foofule ca diwaanu Sédhiou bi ci mujj mooy nag juróomi fan ci weeru mars foofule ca région bu Kaolack tey nag ñu ngi Kër Massar ak Pikine ngir rek matal li nga xam ne nag mooy quota supplémentaire bi nga xam ne moom la njiitu réew mi Macky Sall ci ndaje bi mu doon amal ak askanu Kër Massar ci li ñuy wax jokkoo ak Macky xam ne ni nag ñu daal di rek yokk li nga xam ni mooy quota yi foofule ca diwaanu Kër Massar li tax ñu tànn nag boobule diwaan mooy ni Kër Massar ak
Pikine bokk nañ ci gox yi gën a yaatu fii ci diwaanu Sénégal rawatina région bu Dakar ci loolee sax ci ndaje mi nga xam ni moom njiiti réew mi amoon na ko daal di nay rek dénk ki nga xam ni nag mooy jëwriñ ci yor wàllu urbanisme mu daal di rek yokk quota supplémentaire yooyu ci diwaanu Kër Massar. Pour donner un quota supplémentaire à Kër Massar. beneen bés bu ñu jagleel ñi nga xam ne moo di acteurs communautaires yi ñoom nag ñi nga xam ne ñoo nekk agent de santé communautaire yooyee daal di nañu yëkkati seen i kàddu daal di wax ci seen nekkin ki nga xam ne sax moo di seen njiit di Babacar Niass fële ci diwaanu Ziguinchor daal di nay indiwaat ay leeral ci bés boobu. suñu taxawaay tey dañoo bëggoon tey ñu taaral suñu bés waneel suñu bés waneewu pour nit ñi xam ne tamit acteur communautaire bi tey bu ñu nee na tey paj ak aar tey lépp lu mel ni jublu ci wàllu certainement ci wàllu feebar dama yaakaar acteur communautaire bi moo ko yor donc tey dem nañ ba seet ne bés bii daf ñu ko jagleel acteur communautaire pour ñu woneewu ndax nit ñi gis ñu dégguñu parce que tey je crois que dafa am yu bëri yoo xam ne mu ngi ci suñu biir tey bu ñu amul bés bu mel ne duñ ko mën a wax donc jafe-jafe yi moom lañ gën a tey fës moo tax ñu génne ay stratégie proposé nañ ko MCR ne ko tey bu ñu sanoon ñun ci région bi tey ñun ñu bokk ci kuréel yëpp yoo xam ne fu ñu décider donc réunion de coordination région médicale war nañ ci bokk district yi war nañ ca bokk partenaires yi bu ñu dikkee ñun am nañ doole taxawaay boo xam ne tey partenaires yi tey war nañ mën a ñëw jàkkaarloog ñun dénkuñu ay programme ñu mën ko fësal ndax ñëpp buñ cee gis seen bopp ñun gisuñu suñu bopp ci mbir yi maanaam da ngay liggéey ba sonn te dellul desul ne su dul gis ci sa bopp nga am loo xam ne suba boo delloo nga am loo jëndee saabu léeg-léeg dafa xaw a jafe ci suñu gis ngeen ne Covid bi amul képp lañ jox ba borom jakartaay ci boppam jox na leen seen warugar te ñun ñoo tax aujourd'hui ñoom ñu war a am gis-gis waaye tey amul fenn fu nga dégg ne acteur communautaire ba bénéficier na aujourd'hui ci subvention boo xam ne état bi joxe na ko loolu déjà matérialisé na ko te xam ne ñun ñoo en été présent ñun ñoo nekk di sensibiliser ñoo nekk ci terrain di waxtaan ak nit ñi on a été plus exposé que tout le monde mais ba ñëwee ci ay retombées dañ ñoo fàtte donc tey loolu tax na aussi ñun ñëpp ñu gis ci suñu bopp tax na ñu bëri commencé nañ baisser garde te bu ñu baisser garde xam nañ ne aujourd'hui tey c'est la vulnérabilité aujourd'hui de la santé les populations donc tey ñun war nañ dellu soit ñu gis suñu bopp déggal suñu bopp devant les autres xamal nañ ñun ca lañ bokk la ñu jox la ñu yelloo ñu nit ñu def la ñu war. Suñuy Kër FM. benn waxtu daal di toftal fanweeri simili ak juróom-ñett ba tey ñu wëyal xibaar yi fii ci sunu Kër FM wax rek ak jëwriñ gi ñu dénk wàllum wér-gi-yaram di Abdoulaye Diouf Sarr moom nag daal di nay dellu si daal di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo nekk waa service d'hygiène ne rek liggéey bu am solo la ñu amal ci pandémie Covid 19 bi ba mu fi duggee ba léegi ci réew mi moom nag nee na dina def kéemtalaay kattan rek daal di leen teg rek ci ay conditions yu baax a baax jëm ci seen wàllug liggéey Abdoulaye Diouf Sarr ñu teewlu ko. Je puis vous assurer que je continuerai à faire prendre les mesures nécessaires. li ma leen mën a xamal la mooy ni dinaa def sama kéemtalaay kattan waaye tam di leen assurer ni dinaa gën a taxaw ci li nga xam ne rek renforcer li nga xam ne rek mooy wàllum moral ak waaye tam li nga xam ni mooy kaaraange ñi ci service d'hygiène national nga xam ne rek bokk nañ ci détachement bu armée bi ndax seen liggéey rek daal dinay am solo bu baax a baax ci réewum Sénégal. rawatina li nga xam ne rek mooy Covid 19 bi ñu daal di génn personnel bi nga xam ne ñoo ciy liggéey itam duma leen bàyyi ginnaaw ci loolee sax maa ngi sant ki nga xam ne rek mooy colonel Maodo Malick Diop bi nga xam ne rek moo nekk ci boppu service d'hygiène national bu Sénégal ci liggéey bu am solo bi nga xam ne rek mi ngi koy def ci loolee sax maa ngi sant ñi di fanfare bu Sénégal ñoom itam ci bàkk bi nga xam ne rek ñi ngi koy amal rawatina bu yenn xew-xew yi amee li may jeexal rek mooy que ni bëgg nañ balaa at bii di delsi ñu mën a matale sunu mbébét jëm ci waa service d'hygiène national. Santé, ce qu'il est devenu aujourd'hui. ñu daal di dem ba fële ca pencu ndaw réew ba ñoom naka daal di nañuy adapté wu ab projet de loi numéro 31 2021 bi nga xam ne rek daal di nuy suubu ci biir loi numéro 1797 du 17 décembre de 1987 di wax rek ci code de travail yi jëm ci wàllum jigéen yi nga xam ne saa bu ñu wanee lool rek du ñu am li nga xamante ne nii moo di congé maternité wa ilaa sax dañ leen di dàq ci seen i ay bërëbu liggéeykaay loole lépp nag nekk loo xam ne moom la député ya war a voté fële ne ci assemblée nationale ngir rek ñoŋal nekk ni jigéen yooyu ci biir entreprise yi kii sax di Samba si nekk jëwriñ gu ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu ku travail moo ciy dikkaat ak ñu. waaw waxtaan nañ tey ci ñaari loi yoo xam ne yu am solo la benn bi mooy loi bi nga xam ne day aar jigéen yi nga xam ne dafa nekk ci diggante benn bi nga xam ne day dàq bépp xat-xat bu ñuy indil jigéen ci bërëbu liggéeyukaay yi mu nekk nag loo xam ne jël nañ ko pour jigéen yi gaa waaye boo ko jëlee pour jigéen yi jël nga ko pour ndaw ñi jël nga ko pour góor ñi ndax lépp loo xam ne defal nga ko jigéen jàppal ne yaa ngi ko defal société bi ci bopp donc tey ci gën a am solo itam mooy assemblée nationale ñi fa teewoon yëpp ñoo wote loi yooyu mooy loi yoo xam ne day dugg daal ci sensu bëgg-bëgg
Sénégal yi ñoom ñi li ci am solo mooy ñu fexe ba jigéen bi nga xam ne am nay doom bërëbu liggéeyukaayam mu am fa foo xam ne fu dalani la mu mën fa teg doomam boo xam ne bu ko bëggee nampal mu nampal ko nampal ween ndax dafa am solo ci xale bi defe naa ne bu ñu waxtaanee rek bu soobee yàlla buntu dina feeñ en tout cas ñëpp mel nañu déggoon nañu ci aar bi nga xam ne war nañ ko aar jigéen ñi crèche yi war nañ ko def ci entreprise yi ndax jigéen yi ndax gone yi ndax ñun ñëpp xam nañ ne ween am na solo ci gone wér gu yaramam ba tax na donc bu ay crèche amee jigéen ñi nga xam ne jigéen ji wasin bu yàggul la dina mën nampal doomam ci xel bu dal defe naa loolu bu ñu ko defee plus muy bari ñu di ko ful mieux c'est pour jigéen ñi mieux c'est pour ndaw ñi. Sunuker FM. ñu daal di wax rek ci assassinat Thomas Sankara boole projet nag boobu léegi nannaaw fanweeri at ak ñeent ñu ngi koy toppandi bi la yoon nag kii di Blaise Compaoré nekkoon fa njiite réew daal di nañu ci atum 2014 moom nag daal di nañu koy tëcc ngiru ko dundam ak ñenn ci ay jege ñaaleem gannaaw rek ba ñu jàppee ne loxoom dafa laale ci faatu ki nga xamante ne ni moo di Thomas Sankara ñu daal di teewlu yaatal gi ci récit bu Cheikh Tidiane Dansokho. ki fi nekkoon njiitu réewu Burkina Faso Blaise Compaoré daal di nañ koy atte démb ci àllarba ji yem ak juróom benn fan ci weeru avril atum 2022 gannaaw ba nga xamante ne bokk na ci ñi rey ci di président Thomas Sankara nekkoon jiitu réew foofee ca Burkina Faso démb tribunal militaire bu capitale ba Ouagadougou daal dinañu condamné Blaise Compaoré ci ngiru dundam gannaaw ba nga xamante ne bokk na ci ñi assassiné ki di Thomas Sankara ca atum 1987 loolu waral sax ba mu daal di nekkoon ca bopp réew ma lu toll ci ñaar fukki ak juróom ñaar avant ñu koy jëlee ca bopp réew ma ci atum 2014 ci boobu sax ci la daal di daw daal di làq foofu ci réewum Côte d'Ivoire waaye démb sax teewewul bile procès nga xamante ne burkinabé ñu ngi ko doon xaar depuis fanweeri at ak ñeent waaye mu mel ni attentat bi nga xamante ne daal dina koy def ci kaw Thomas Sankara moom ak ñi mu àndaloon yëpp kii di garde corps Kafando ak général Diendéré ñoom ñëpp tam daal dinañ leen tëj lu toll ci seen jiiru dund ci fàttali sax Thomas Sankara moom mi ngi dundoon lu toll ci fanweeri at ak juróom-ñaar li ni mel sax bokk na ci défense bi nga xam ne mu ngi ko doon def ñi nga xam ne moom nañ leen ak colonialisme. Sunuker FM. daal di wax rek ci reportage bés bi nga xam ne daal di nañu koy jagleel li nga xam ne moo di jigéen yi nga xam ne dañuy daal di changer seeni ay vaisselle bu weeru koor bi teroo rawatina ñi nga xam ne ñoo di jaaykatu bagage yooyu fële nag ca marché central bu Kaolack daal di nañuy exposer seeni ay marchandises rek di xaar client ñu daal di leen di teewlu ci bile reportage. bu weer bu sell bi di koor teroo rek ñu daal di seetlu ci marché yi ni di kaasi ki bool fees tepp daal di décorer mbedd yi li ñu mel sax tax jigéen yu bari di coppar mi seeni ay bagage yu ndogu ki sax di Aminata nekk ab femme mariée mu ngi dikkaat ak ñun ci ana naka lay waajalee bi la weer. ku nekk ak ni ngay taajee tam waaye taaj balaa moo neex rek fekk ndab ya bees ndax góor yi dañuy taamu di gis ay vaisselle yoo xamante ne peut-être daaw ñu ko gis te da ciy baax des fois nga changer innover tuuti bañ a nekk fii tout le temps di utiliser même vaisselle yi loolu da ciy jouer tey taaj bu nekk ak ni nga koy defee tamit ak moment bu nekk ak li mu laaj parce que koor moom daa ànd ak ay vaisselle am boo xoolee nekkul vaisselle yi nga daan utiliser tous les jours moom ngay utiliser waat moo tax bu koor jotee nag dañuy dugg ci marché yi jéem a changer tuuti di nga jël ay assiette di nga jël ay saladier affaire yooyu parce que des fois nga defar say salade de fruits di nga soxla ay taas mooy taas yu jongama yooyu rek ànd ak ay sous taas affaire yooyu yaa ma gën a xam waaw loolu moom dëgg la taaj dafa am solo manière bi ngay taajee tam dafa am solo tout comme ndab yi ngay taajee tamit loolu yëpp da ciy joué. muy wuyoo ci turu Yoro Diop nekk ab jaaykatu vaisselle moom sax mu ngay xame rek ne njaay mi ngi dox waaye nag nànk-nànk. ñu nag vaisselle la ñuy yëngu waaw par rapport njaay mi nag am na changement daaw daal wax dëgg yàlla ci lañ gën a gis suñu bopp ci ren. muy xam ne sax ba tey ne li ñu mel li ko waral moo di bagage yi dafa seer lool te xamuñ lu ko waral tax rek njaay mi yéex lool. waaw ñun nag loolu moom xaw nañu jaaxal daal parce que bagage daal moom ni mu yéegee te nee na ñun bu ñu waxee ñu ne monde bi yëpp la fépp bagage yi fépp monde bi yëpp a yéeg bagage fépp lépp yokk ñun kaas yi ñi ngi doon jaayee daaw 250 200 mais kaas ren 350 400 léegi nag client yi koo wax mu ne man di 250 laa ko doon jënde yokk bi ñu ko yokkee nii da daal day dem di wëruwaat feneen waaw léegi nag loolu day yeexal njaay mi quoi. mu nekk rek lu am solo ndax dañuy wax rek ne weeru koor gan la te gan dañ koy teral tax rek jigéen ñi di dem di ut ay ndab yu taaru lool ngir rek bégal seeni ay borom kër. ñeent fukki simili ak juróom moo daal di toftal ci benn waxtu noonu la ñuy sóoboo ci ñaareelu xaaju xibaar yi.
ñaareelu xaaju xibaar yi ñaari ponk lay doon xibaaru tàggati yaram toftal li ëtt yëglekaay xëyee niki tey dañu koy doore xibaari tàggati yaram ñu daal di koy dalal file ci bile studio Abdoulaye Senghor nuyu naa la. fay naa la soxna Rokhaya. ana lan moo gën a fës ci tàggati yaram. mi ngi noonu xabaaru tàggati yaram des mën na koy door rek wàllu Ligue 1 sénégalaise maanaam championnat local ak jongante bi nga xamante ni nag nar naa dox diggante AS Pikine ak Jaraaf nag di jongante bu tàkku nag ñaari équipe yooyu di xëccoo nag ñetteelu place nag ci boobu le championnat nag ñu nar ko amal niki weekend bi nag ñi ci bëri nag daal di koy dippee sax ab match boo xamante ni match danger lay doon nag ndax boo xoolee rek taxawaayu ñaari équipe yooyu le ci ndorteelu championnat ak fu ñu toll jamono ji tembe ñu wee di xabaaru tàggat yaram waxandi sax li nga xamante ni moom moo soxal wàllu box nag ak championnat national bi nga championnat africain bi nga xamante ni nag ñu ngi koy dégmal jamono ji nag gaynde yu Sénégal maanaam équipe nationale ci wàllu box bi nag ñu ngi daal di dégmal compétition bi ni mel nag ni ki dem nag ci guddi àllarba gi nag ñoom ñi ne daal dinañu amal ay médailles yu takku nag ci compétition bi ni mel nag ci li nga xamante ne sax moom mooy catégorie 52 kilos nag ki nga xamante ne moom mooy Daba Sax nag moom moo ci daal di ràññeeku nag ci benn wàll gi nag Serigne Mbacke nag ci catégorie 63 kilos nag moom ci par disqualification la daal di génne adversaire am nag gaynde yu Sénégal nag daal dinañu amal toll ci juróom benn médaille d'or nag ci boobule championnat nga xamante ni nag day daal di qualifié nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy athlètes yi nag ci Jeux olympiques yi nga xamante ni Jeux africains ngeen baal ma yi nga xamante ni nag daal nañ koy dégmal nag ci atum 2023 fale ca diwaanu Accra ñu wee di xabaaru tàggat yaram ba tey rek daal di waxandi li nga xamante ni sax moom mooy wàllu Europa League ni ki tey nag ak calendrier bu takku bi nga xamante ni nag daal nañ koy nemmeeku nag bokk na ci jongante bi nga xamante ni naax na dox diggante FC Barcelone ak ñi di waa Francfort nag Leipzig ñi ki doonu dana daal di dalal ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Atalanta Bergame nag Braga moom dana laa lekk Rangers bu 19h jotee West Ham moom dana laa lekk ñi di waa Lyon bu 19h jotee noonu sax lañ koy daal di amalee nag ci compétition bi di Europa Conference League ak Feyenoord mi nga xamante ni dana laa lekk Slavia Prague bu 16h45 jotee Leicester dana laa lekk PSV Eindhoven bu 19h jotee Marseille dana laa lekk ñi di waa PAOK bu 19h jotee daal di jeexale xabaaru tàggat yaram ak Ligue des Champions ni ki dem nag ñu doon clôturer li nga xamante ni moom mooy quart de finale aller nag ci jongante yi nag jàppale ni Bayern de Munich moom ni ki dem nag daal nay ndaxmelu ci diggam ak ñi di Villarreal ñu ko daan nag benn ball ci dara nag Chelsea bu Edouard Mendy moom itam daal di ndaxmelu ci diggam ak Real de Madrid ma ko daan ñett ball ci benn mu nga ko rookee xabaaru tàggat yaram daal di nay buux cant ngërëm ñeel na la ba ëllëg incha allah. cant ngërëm ñeel na la yow tamit Abdoulaye Senghor ci noonu la ñuy dalal Mouhamadou Junior Cissé mu xamal ñu la gën a fës ci ëttu yëglekaay yi. xibaar yi ci suñuy kër FM. Junior Cissé asalaamaaleykum. waaleykum salaam soxna Rokhaya. ana lan moo gën a fës ci ëttu yëglekaay yi. jërë ngeen jëf soxna Rokhaya ëttu yéenekaay li ci gën a fës bokk na ci li nga xamante ni moom moo di jugement wu présumé auteuru massacre yi nga xamante ni moom moo amoon fële sa diwaanu Sikicoor waraloon ba fukk ak ñeenti doomu aadama ñu daal di leen ciy faat bokk na ci yéenekaay yi ciy jukki muy Libération buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi nu mel nee na chef rebelle bi nga xamante ni moom mooy wuyoo ci turu César Antoine Badiate moom moomee dañ ko jugé par contumace ba noppi mu def objet wu mandat d'arrêt international ñu soupçonné ko ne moom moo conditionné woon li nga xamante ne moom moo di fukki nit ak ñeent yi nga xamante ne faatoon nañ leen niki janvier 2018 fële sa diwaanu Sikicoor fukk ak benn nag jamono ji ñoom ñoo amaloon faat gi nu mel ñoom ñooñee nag dañ leen di jébbal ci kanam ñi nga xamante ni ñoom ñoo di chambre criminelle bu Sikicoor nga xamante ni ay chef d'accusation yu bari lañ gàll ci seen ndodd bokk na ci yooyee tentative d'assassinat association de malfaiteurs ak assassinat yooyu yëpp di doon ay mbir yoo xamante ni dinañ ko gàll ci seen i ndodd bokk na ci ñoom ñooñee général René Bassette ak ki nga xamante ni moom moo di Abdou Karim Sagna ba ci Oumar Ampointe Bodian ak César Atoute Badiane boo moyul daañu leen tëj seen giiru dund ani ñan ñooy
gën a dëgëral génnub ñi nga xam te ne ñoom ñoo di criminels yi si kaso bi bi lee laaj la yéenekaay bi di La Tribune daal di samp naan ñu ci li nga xam te ne moom moo di fête de la nation bi ñu doon amal njiitu réew mi Macky Sall daal dinay gracier lu toll si 824 détenus bokk na ci ñooñee ay nit ñoo xam te ne dañ leen toppee mbirub criminel maanaam ñuy faat bakkan loolee yéenekaay bi di xam le ne li nu mel sax jëmul kër ndax day indi ay jafe-jafe waaye itamit ay jiixi jaaxa si ñeel boppub askan wi wa tax ne ñu jàpp ne ab danger la ci société bi yéenekaay bi doon nañu ko xamle yéenekaay bi di Le Témoin quotidien ñaan ñu njiitu réew mi Macky Sall jamono ji kañ mi ngi def kéntulaay kàttanam ngir rek gën a charmer ñi nga xam te ni ñoom ñoo di ndaw ñi maanaam ci gàttal jox leen bopp ak nopp la def ndax mi ngi daal di jéem a modifier li nga xam te ni moom moo di politique de la jeunesse am lépp rek ngir ndaw ñi ne gongo lépp luñ bëgg mu daal di koy jéem a dobb loolee moom mooy gis gu ci njiitu réew mi Macky Sall yéenekaay bi noonu la ko xamee beneen yéenekaay bi ñëwaat ci yeneen i mbir moom moo di Le Soleil national naan ñu ab jouvence lañ daal di nemmeeku jamono ji ci diggante Médina ak Plateau léeg-léeg ñu ngi ko xamle ci conseil des ministres bu ñu doon amal niki démb moom njiitu réew mi Macky Sall sàkku ci ay jëwriñam ñu daal di fexe seen ként lay kàttan fexe ba ville de Dakar ñu daal di waxtaan ak ñoom fexe ba ñi nga xam te ni ñoom ñoo di commune d'arrondissement bu Médina ak Plateau ñu daal di leen di ñoŋal recadré waat leen defaraat lépp loo xam te ne plan de modernisation la gën a ñoŋal seen nekkin noonu la ko yéenekaay bi daal di xamee Le Quotidien xëy ci ñi nga xam te ni ñoom ñoo di waa Makka ak waa Arabie Saoudite ñi décidé ñay dem fële sa diwaanu aji ji màkka lim bi daal dinañ koy wàññi yéenekaay bi daal di si ñëwaat ne ani lan moo waral ñu def li nu mel ca bërëb bu sell boobee ngir ñi aji ji màkka ñu daal di koy wàññi yéenekaay bi di ñu xam ne coronavirus bi moom moo fa jaar Arabie Saoudite ci diirub ñaari at organiser wuñ li nga xam te ni moom moo di pèlerinage looloo sax tax bañ daal di wàññi lim bi nga xam te ni ñoom ñooy dem te réew bu Sénégal bokk na ci lim bi nga xam te ni ñoom it wàññi nañ ko ci jamono joo xamante ne lu des ñu aji màkka bëriwul ju nekk journal bi di enquête yéenekaay daal di consacré ab dossier bu ngand ci immigrant yi nga xamante ni ñi ngi dem bàyyi seen njaboot ginnaaw ñoom ñooñee buñ demee dañuy am jafe-jafe dëgg ngir dellu ci miim réew loolu sax tax ba seeni soxna yi ñoom di jànkonteel ay jafe-jafe yu métti ndax yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne am na ñoo xamante ni dañuy toog lu toll ci fukki at duñ ñëw ci miim réew waral sax ba ñi nga xamante ni moom moo di soxna yi di ñaan baat mbala ñuy defi leneen ba ay gàllankoor di leen ciy fekk ñeneen ñoo xamante ni bu muy ay daan dina leen fekk ñu ngi ci biir yéenekaay bi di Bës Bi Le Jour mu ñuy xamal ne jëwriñ juñ dénk wàllu pétrole beeg énergie bi di Sophie Gladima mi ngi sàkku ci distributeurs yi ñu fexe ba seen ként lay kàttan ngir ñu fexe gaz ñëwaat ci mim réew gaz butane bi nga xamante ni nemmeeku woon nañ ne dafa manqué jamono ji yéenekaay bi di ñu xamal ne mbir mi kañ du mbirub manquement wante mbirub concurrence la ndax jàppal société bi nga xamante ne moom moo di Total dafa abandonné woon quantité bu bëri ñeel ay bouteille de gaz yi nga xamante ne ay concurrent am yoroon nañ ko noonee rek tax ba ñii di concurrent mi rempliruñ yenn bouteille de gaz yi loolee sax moom moo tax ba gaz manqué wante doonul ay mbirub énergie yu nu mel yéenekaay bi noonu la ko xamle ci biir journal beneen bi ñëw ci mbir mi moom moo di Sud Quotidien naan ñu kilifa gi daal dinay sàkku ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di industrie yi ñu daal di amal li nu mel fexe ba gaz ñëwaat ci mim réew waa askan wi mën cee jotaat ci mbir moo xamante ne bu gën a yomb la ñeneen ñoo xamante ne waroon nañ jot ca lañ moomee mais bu baag léegi dafa tële kàkk la def dëgër këkk ñu ngi ci biir yéenekaay bi di L'Observateur mu ñuy xamal ne université Sine Saloum El Hadji Ibrahima Niass sa furaas daal di xiddeem lañ digle woon dara defuñ ko waaye itamit la nga xamante ne waxoon nañ ko ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ndongo yi mënuñ kaa gis sa bokk na ci ñoom benn ndongo buy témoigner ci biir journal bi naan ñu benn discothèque buñ abandonné moomee lañ jël def ko lii di amphithéâtre ngir mën fa jànge mu mel ni que ne daara ju kawe ji nga xamante ni tuddee woon nañ ko Cheikh al Islam El Hadji Ibrahima Niass ay gént la rek ki waxi kese wante doon na loo xamante ne jëfewuñ ko mu ngoog soxna ngeen baal ma soxna Roqaya furaas daal la xëddee loolu moom moo doonoon li gën a fës ci ëttu yërikaay yi
cant ak ngërëm ñeel na ko moom Mouhamadou Junior Cissé ci li gën a fës rek ci ëttu yëglekaay yi ni ki tey waaye cant ak ngërëm ñeel na ñi nga xam ne ñoo fare woon ci teewlu bi ak déglu bi cant ak ngërëm ñeel ki nga xam ne moo nekk ay dak fare woon ci technique bi waxukaay bi Rokhaya Sall di leen jaajëfal ba ëllëg incha allah des leen di wëy ak suñu programme sunu kër FM ci www.sunukër.com